alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa wala. Mbokki jullit yi ñu ngi ziaraat ñëpp rek xam naa fas yéene dellu siwaat ci li ñuy jaamoo yàlla rek muy fàttalante ak suñu mbokk jullit li aju ci wàllum tabaski yi ci am yëpp yiñ ci xam ci fiqh imam Malik ñu teg ko ci ngir laayante ko biir ndax diine ak diine an nasiha lañ wax. ginnaaw bi ñu noppee ci li waral tabaski ak xeet yooyu nag ñu ñëw ci waxoon nañ ci lan lañ war a tabaskee ci jur yi kër yi ak nan lañuy toll ci ay at moom lañ ci mujjoon mooy waxoon ni bu fekkee am xar la na am at donte lu bu manqué ay ñaari weer yooyu baax na bu dee béy na am at ba tegal lu mu néew benn weer bu dee nag na am ñett bu dee gëlëm léegi nag comme gàtt bi am dañ koy li ñuy jaamoo yàlla la nag dañuy bëgg mu mucc ci ay maanaam sikk yoo koy yàq moo tax muy xarma yooyu nag dañ ci bañ moo nekk xar mu gumba wala sax mu patt wala yu mel noonu béjjën ya manqué wala geen nga manqué lu toll ni ceer ba xeet yooyu noonu loolu taamoo ñu mu nekk xar moo xamante ni si itam dafa lu mooy mënul mbee wala mu sawul lu ruut ba daanaka amul dara ci ndawal wala gëlees wala muy soox boobu ànd ak ay moroomam ñu mën ko ci ràññee wala gémmiñ nga di génne xet gu naqali wala yu mel noonu biir bi di dabu voilà yooyu yëpp ay xeeti sikk la ci yoo xamante ni si daan bu ci amee rek day yàq jaamu yàlla ga ci xar miñ ca war a tëral loolu lenn la ci sikk yi nga xam ni kuy dem di wuti am gàtt na ko ci bàyyi waale xel bu baax a baax a baax ba ci sax nay dégg loolu tamit mat na di bàyyi xel yenn saa yi nga gis ko wut xar mu baax waaye xar mi soo yuuxu woon sax du daw loolu tamit sikk la boo xamante ne si day yàq xar ma waaw beneen bi ci topp kon nag mooy waxtu yi nga xamante ne si ci dañuy taamoo nag ku ko labetal ñoo xam ne tabaski nag moom ñetti fan la ñu ko ayaamu tashriq bis bi nga xam ne dañ koy tabaski ginnaaw bi imaam bi julli ba noppi ak bis ba ca topp ak bis ba ca toppaat kon alxames àjjuma ba gaawu sa tabaski la loolu tamit fi ne suñuy aada moom jàpp nañ ni tabaski bi moom bis bu njëkk bi képp les ko war a def ba dañuy jàpp li ko wax ci amul rek yàqu nga fekk boo amul xar ci bu njëkk bi mën ngaa xaaraat ba ca toppaat waaye bu fekkee am nga ci bis bu njëkk bi moo gën a baax waaye ne bis bu njëkk bi teewlul bu baax balaa nga ko rendi faw jant bi so waaye itam balaa nga ko rendi faw sa imaam rendi ba noppi ku njëkk a rendi sa imaam doo am tabaski kon nag bul doon ab séeréer rek wala nga sant Sall ba yàkkamtee dem rendi te sa imaam rendiwul ngay xaar ba imaam bi rendi nga doog a rendi bu fekkee ne fi ngay ñibbi sori na te xutba imaam bi yàgg na mën ngaa nattale diggante bi ngay ñibbi bu wanee diggante bi kat wax dëgg yàlla xanaa imaam war na fee pare nag kàddoom nag ba rendi fi bu boobaa moom yow sa jaan wàcc na mën ngaa rendi waaye ki teew moom jege moom na xaar ba imaam rendi nga doog a rendi incha allah. nag bu weesoo bis boobu moom yeneen bis bu ci nekk rek saa bu jant bi génnee ba pare jant bi so saa boo fi rendee baax na muy doon ku ko mënul alxames ga na ko def gaawu ga na ko def àjjuma ja ku ko mënul àjjuma ja na ko def gaawu ga ku ko mënul nag gaawu ga mu wàcc ko kon xam naa loolu la ñoo nañ ko indi tey fàttali ko ak suñuy mbokk taalibe ak suñuy mbokk jullit jéggalu ñëpp lu ci jub ñu nangul ko suñ borom lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah